Gen len ñew deglu té yow borom meew mi ma la bëgg ya may bëggal ya may yëngal neex ci sama xol bi neex ci sama téré ya sama plingé ya sigël sama kër gi sigël sama kat yi bëggal wa réew mi hey borom meew mi ind nga meew mu bëss ken raxu ci dara meewum rat la biir xam ngeen ni wéddi gis bokku ci ki ma leen doon wax ak ngeen ni jaarama sama lingeer ñam leen meewul nak dolima bu bes bi 100% naturel la man ngeen ci am sachet wala bouteille ci liko tambalé ci juroom fukki deureum dong dolima bon pour moi bon pour mon pays